aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te jiital ci siyaar bi sunu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam tamee ko ak wér ak njaboot ko Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit yëpp. xam naa jataay bi bu ngeen ko gisee mooy bis bu ñuy waajal ci Touba Madrid ci Espagne di bisub xasida tombeek 27 avril 2019 ci Madrid ñu fay amal bisub alxuraan ak xasida ñu ngi toog ak nag sunu kilifa Serigne Bassirou Mbacke ñu xam ko liggéey boobu. bis boobu nag dafa am leneen lu ci dolleeku muy fàttali bu ñuy fàttaliku xaritam di wóllëreem Serigne Cheikh Bara Mbacke Matilé yi ñu ko ciy fàttaliku ci bis boobu moo tax ñu teew fii ci Serigne bi di sàkku ay kaddu ci ñaari xew-xew yooyu daje ci bis bi muy bisub xasida gi ak fàttaliku ñu ciy fàttaliku sëñ Cheikh Bara Mbacke Matilé yi. Serigne bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di sàkku ñaari kaddu rek ci xew-xew boobu. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis boobu ngeen di waajal muy bisu xasida fay ci Madrid di am mbégte lool nag ci boole gi ma ci boole ndax liggéeyu sëriñ bi dara da ci mat xepp te ku la ci boole ku ne amee nga ko njukkal wala ko delloo ak cant loolu ñu dañ sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom yi mu doon leen ndimbal doon leen tawfiq doon leen mucc ak xew ji barke Seexul Xadim. muy bés boo xam nag dafa doon lu am solo ci waxuma sax biir yoonu murit waaye am na solo ci diine islam jëpp ba ci sax ñi ngeen nekkal nga xam ni xamuñu sax di ngeen leen di defal buñ ko xamoon yaakaar naa dañ leen neexal fi ñu toll ndax dañuy wax ni am na benn xasida boo xam di ko xam ma fàttewul Bichri wax nañu ni sëriñ Bichri daan wax ni fu ko nit di jàng fu ne day moo ne waa dëkk bi amee nañ ko ku koy jàng ci béréb ku ne moo ne waa dëkk bi amee nañ ko njukkal ndax la mu leen defal ci aw yiw xamuñu mu toll loolu nag noonu la xasida Sëriñ Tuubaa yëpp demee fépp foo xamante ni yéen nga fa toog di ko fa jàng daal ñu yéen ngeen defal ci tawfeex ak mucc ak xewal loo xamante ni buñ ko xamoon dañ leen neex la duñu waxati lu ne fa jët duñ ko waxati mu doon bis boo xam nag daanaa ci ñëw naka jekk ñu ci fàttaliku sunu wëlëre di sunu xarit mooy Serigne Cheikh Bara Matilé ma xamoon ko lool ci pastéefam ak ku bëggam lu baax ndax li ma ci mën a seer rek mooy ci mujjam dem naa ci këram si siyaare ji foofu ndeysaan waaye ca saa dafa wolu benn téer ni ko da ngay dem ci Sëñ Bass nattal ko am boobu bi ma ko nattalee ba ñëw ko xaw ma ñaata fay xam naa dina seer moo ko ci sant mu ne ma damaa xam ne da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mu bëgg a dugg ci biir liggéey boobu loolu nag pas-pas lay tekki ak bu mbaax ak bu bëgg Sëñ Tuubaa mu doon ma wax ni dafa amoon yéene sax bala maa dem di génn jëwriñu xasida ji mu xottil ko mbubb moom kon nag jëkk amoon na yéene di yëngutu ci xasida yi kem kàttanam di ñëw di ko ànd ak yéen waaye di am yéene sax ci ku ci yëngatu ku ne rek mu di la jàppale yéene jooju nag li ñu ñaan suñu borom rek mooy fay ko ay yéenam yu rëy te lépp lu mu daan yaakaar ci liggéey yi mu daan liggéey sëriñ bi na ko ci suñu borom woon lu koy njortam njaboot gi bàyyi mu tegal ko ci loxo ñaan suñu borom defandoo yéen seen jëm bopp yi nag léegi li ñuy wax ni wëllëre moom gannaaw lay féete loolu ñëpp sant nañ leen ci ndax noonu mu si daan taxaw it bu demee ba fàddu dafa yeyoo sax nag ñu wutal ko bésu boppam fàttali ko ci rawatina ngeen di bisu xasida bis boobu yéen cërale ko loolu moom yële na ci ñun lool lu am solo la ñoo ngi ñaan daal suñu borom mu nangul leen ko bu baax defal leen ci tawfeex bu baax
te lépp luñ ci yéen rek mottali na ko ba àggale ko foo xamante ne sunu yéene sax àggu ci woon waxuma la suñuy jëf di ci mën a àgg loolu dañuy ñaan ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di gërëm nag di leen sant di ñaan su ma defal ndimbal tawfeex mu ci xew ak Seexul Xadim jërë ngeen jëf